Hi guys, ya hi Timula na yéen a ngi ànd ak suñu people TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne Jojo Glow moo doon ngénte ñu daal di fay gis artistes yu bëri daal di ñëw wuyu si ke waaye man li ma gën a remarqué ma ñàkk ko faa gis mooy ki nga xamante ne mooy Mame Ndiaye Savon moom kenn gisu ko ci ngénte li peut-être nag dafa voyagé woon wala kenn yëgalu ko ndax nee naa la lu xew ci réew mi rek moom dafay daal di teew waaye bi nga xamante ne Jojo Glow mi ngi ngénte gis nañ fa ay ñoom Mami Cobra ay ñoom Ndiolé Tall ay ñoom Mama Kinelam sax d'ailleurs moom moo yore woon micro bi di woy waaye ki nga xamante ne mooy Ndiolé Tall moo ko doon jokkaleel li nga xamante ne mooy ay ndawtalam ak yeneen ya waaye ki nga xamante ne mooy nawle jaaykatam boobu influenceuse am boobu gisuñu ko fa muy kan muy Mame Ndiaye Savon ak Fanta Mbuub te yaakaar naa ne ñoom war nañu am benn affinité bi ba ku ci ngénte rek sa morom daal di lay demal waaye xëy na nag Mame Ndiaye dafa demoon foofee ca Dubaï wala Chine moo tax ñëwul ci ngénte Jojo Glow bi ngénte Jojo Glow bi nag nekk ngénte bu riche ngénte bu bëri maanaa parce que nag wax dëgg fa yàlla or yi nga xamante ne moom lañ fa nemmeeku mu nekk or yu takku or yu bëri man dama yaakaaroon ne ki nga xamante ne tëj na raw gàddu gi mooy Aïssa Rasoul waaye ki nga xamante ne mooy Jojo Glow dafa indiwaat ay or yu bëri or yi ñu def ko ci benn genre layu di ko wone di wax ne ay nangami million lay jar donc di ko buñ ne Sénégal amul xaalis man damay wax déedéet am na ñu am xaalis ñi nga xam ne dañu am jom fula fayda personnalité ak dignité ki nga xamante ne mooy Jojo Glow nag du góor lay yaakaar pour am li mu yor moom dafa yàgg ñefe laay fam daal di am société am créer société yenn saa yi mu daal di fay influenceuse yi ñu koy defal publicité bi nga xamante ne ci li nga xamante ne moom lay jaay mu nekk nag nit ku am personnalité ak dignité parce que kenn musu ko dégg ci am Njaay indi joob yaa maane la moom liggéeyam jàppa njàmburam waaye mu daal di am ki nga xamante ne mooy boroom këram rek daal di koy épaulé jàppale ko dooleel ko waaye ku xam Jojo Glow xam ne moom yaakaarul ci benn góor ndax balaa muy gis jëkkëram sax mi ngi doon liggéey ba am li mu am ñu koy félicité nag di ko wax doom ji yàlla na màgg ba am ndey ak baay di ko weeri ndax vraiment jàmbaaru jigéen la gaynde la liggéeykat la te fexe na ba réew mi nga xamante ne moom la ñu nekk rek mu daal di fiy taxawal société di fay donc ñu ngi koy wax franchement parler bravo et félicitations na mu takkee or ya bu ma ko takkee woon or ya man du ma jàpp ndax nee naa la or dafa am ñoo xamante ne ñoo ko moom waaye sama xaalis yi ak sama collier yi bu ma ko takkee rek daf may daal di jàpp en tout cas Jojo Glow ngenteem bi riche na lool ki nga xamante ne mooy bébé Binta ñoom ki nañ jaay ñoom Mame Bousso ñoom ñëpp dañ daal di ñëwoon rek daal di koy uyu si xam naa engagé sax bu demul woon Paris la France moom tamit day daal di teew ci ngénte li waaye nee naa la mu nga ca mbeddu Paris ya di felfelaale di sànneeku engagé moom nga xamante ne wax dëgg fa yàlla boo nee engagé tamit di nga ne Jojo Glow en tout cas daal ñi ko wuy ci woon ñëpp bëri na mais man personnellement maay laajte ki nga xamante ne mooy sama xarit boobu nga xam ne moom dafa am jom fulla fayda personnalité ak dignité lan moo tax ci ñëwul ci ngénte Jojo Glow bi ba peut-être nag dafa demoon Dubaï wala mu dem Chine ndax nee naa la Mame Ndiaye Savon lu xew ci réew mi rek day daal di dem wuyu ji li tax wuyu jiwu ko nag mun na am yëg na ko daf fi nekkul woon mun na am aussi amuñu affinité bi parce que xam nga concurrent day am ci liggéey bu concurrent amee nag ku nekk da ngay bëgg a nekk sa coin di liggéey waaye loolu yëpp àddina la en tout cas daal li ma la mën a wax ba mën la kaa wax Mame Ndiaye ngénte ba yaa fa manqué yii xeetu or ñu doon wone yii xeetu teraanga yii xeetu sañse yii xeetu takkaay yoo xamante ne xale yi takk nañ ko sol ko en tout cas man dama ne Sénégal am na xaalis quand on dit Sénégal y a pas d'argent je me suis dit non y a beaucoup d'argent parce que bu ñu gisee ay ngente ñuy jokkalante yenn affaires yi da nga naan non fii amul pauvreté wax dëgg fa yàlla Sénégal dëkk bu riche bu neex bu ñu koy wax ba yegg si ci ngente Jojo Glow bi dañ naan pauvreté amu fi nag parce que nag lii ci xeetu xaalis ma gis ay oru nangami million maa ngi koy doog a gis ci sama àddina à part ki nga xamante ne mooy Massiré Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaan Viviane yaayu Zeyna ak Philippe waaye nee naa la moom tubay ja mu sol kuñ ko joxoon mu sol ko du la jàpp ndax nee naa la tubay ja Viviane sol daa di yore ballon ba nii teg ci ay xeetu dàll moom meilleur kay te mën a sañse xool ko sama wet nii man boo màggatee ku lay remplacer sama waykat sama ndaanaan mu am style ba pare dégg daaj am feeling am caaj bu sañse bu woyee te nee naa la Viviane day gën a nekk xale man bi mu solee ba génn ma naan kii kan la
Zeyna Ndour la wala xale bu am 18 ans ñu ne ma non non Viviane la ma ne non ça c'est pas vrai en tout cas Massiré Issa Dieye Fatim Penda ak maa ñaan fa nga nekkoon yaa nga fa ba tey di gën di yokku rek macha allah yal na la yàlla la fal cat baat bi di gën a wër waaye sañsa yi ngay sañsa sa xeetu sañsa tax na ñun namatuñu Beyoncé wala Rihanna e ale kama sala naaxira atoy sa sabalin bref nee naa la bu ma ñëwee foofu damay ñëw ci kan ki nga xamante ne kilifa lañ koy woowee nee naa la kilifa nag du tur baa fa nekk rek waaye ki ne fàng la ndax nee naa la bu fekkee yow da nga nekk kilifa ci réew mi ña ca Europe di la yaalee ni junjeeri toy sa sabalin bref nee naa la bu ma ñëwee foofu damay ñëw ci kan ki nga xamante ne kilifa lañ koy woowee nee naa la kilifa nag du tur baa fa nekk rek waaye ki ne fàng la ndax nee naa la bu fekkee yow da nga nekk kilifa ci réew mi ña ca Europe di la yaalee ni junjeeri xewer naan moo tëddee kii moo namp ween ya moo ko coppati sàmbay naar moo ko lii moo ko laa en tout cas ñaaw na ci déggin waaye ñaaw ci waxin ndax léegi dama gis ne que da ngay nekk ak nit di wax ak moom téléphone mu lay enregistré ngay wax ak moom mu lay enregistré ba benn moment rek mu daal di génnee say audio mu nekk nag lu ñaaw ndax nee naa la wax dëgg fa yàlla ku xool sa soxna xool gel bii nga xamante ne moom lañ lay tuumaal sa soxnaa ko dàq téeméeri junni yoon ndax gel bii ñu lay tuumaal ay weenam dafa daal di dem defaraat ko ba mu mel ni ballon boobu Viviane yore woon waaye nee naa la dafa defaraat taat ya ba mu junkulunku ca kaw man daal man jaaxle naa man wax dëgg fa yàlla mënuma comprendre yow nga nekk góor am lu dàq li ngay wut ci mbedd mi sa biir kër te munoo ci yem bañ lay tuumaal yaxayti mu laanaa yow sa doom yi bu ñu màggee di dégg lii wala ñu koy gis ci internet bi après lan ngay wax da ngay am gàcce national mais góor nag dama yaakaar ne ñoom gàcce du leen rëy ñoom moom wax dëgg fa yàlla nañ dem toj réew mi seen yoon nekku ci lu seen doom di gis wala seen kii ñoom ils sont fous de ça bu ñu xesee gis lu ñu bëgg moom tant que amuñu ko duñu am jàmm ki nga xamante ne nee naa la mooy Cheikh Yërmande daal wax dëgg fa yàlla ni nga doxalee noonu bu àddina bi yëpp di ko wax dafa ñaaw ci dégg-dégg ñaaw nag man nag may yërëm ñi nga xamante ne ñoo la jege di yërëm sa ay njaboot yi nga xamante ne ñoo fi nekk waaye nag Sénégal mu ngi nii moom Sénégal moom boo buggee dégg-dégg dékku wax dékku duul dékku nettali waaye dëkku yàqante Baba Diagne bi nga xamante ne moom la ñu nekkee waaye ki nga xamante ne nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci Mouhamed mi nga xamante ne borom makoy def na benn vidéo mu ne moom dafa daal di plainte ñi nga xamante ne ñoo doon wax si moom en tout cas moom wax dëgg fa yàlla ku baax la nit ku am personnalité ak dignité àddina nag dafay toll foo xamante ne mu am ay nit yoo xamante ne du ñu soxla lu dul sa défaite waaye bu demee noonu rek yow amal ngor jom fulla fayda ak personnalité ak dignité rek Mouhamed di la wax ne di courage lii ak àddina ñoo yem nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci Awa Balde nag def benn émission bu rëy ak Pape Cheikh Diallo je crois que émission bi suba la war a génn waaye teaser bi biñ ko seetaanee ñun dañu ne sax teaser bi rek doy na émission mu daal di ciy wax lu doy waar nee na moom dafa doon taxani mat yenu ko ci boppam rek daal di ñëw yenneekul ko yaayam mu naan ko sama awa yombe bi yaa demoon wutal ma li loolu rek nekk lu rëy ndax nee naa la yaay loo ko defal foo munti nekk ci àddina dalay topp kon Awa Balde ñu lay ñaanal nga am courage am jom fulla fayda personnalité Petite Côte bi yëpp ndax nag doomu ñaning nga ñu ngi lay jàppale di la soutenir di la wax ne yow jàmm rek ngay am ndax sa xol bu rafet bu la dara jalal tamit ngay bon ndax nee naa la nit boo baaxee baax nga waaye munoo baax ba pare di dellu di bon kon Awa Balde Baldouche amal jàmm ju bëree bëri te xam ne li ci sa ginnaaw weesu na fukki sal ci li nga xamante ne moo nekk sa kanam rek ndax nit nee naa la mën nga rattrapé waat sa ay erreur yi nga xamante ne moom la nit yi doon waxal même bu fekkee sax du dëgg bu fekkee yaa ngi ci àddina di dund nee naa la loolu noonu yëpp dafay daal di jeex waaye loolu noonu yëpp dafay daal di jàll sa ginnaaw te yow nit ku baax nga vraiment nga nekk Faramareen nag Wally nekk sa xarit ñu ngi la doon tuumaal sax est-ce que yow ak moom da ngeen doon génn waaye expliqué nga lu bëri ne nga sequ leen dara mosu leen génn sa xarit la mësa nekk en tout cas na ngeen ni mu ko waxee na ngeen ko déggee noonu te jàpp noonu nekk moom Wally musta génn ak moom waaye xaritam la woon nit nag bu génnee wax da nga koy nangul la mu wax ba gis leneen loo xamante ne rek moo wuteeg la mu wax en tout cas Awa Balde ñu lay wax ne que yow da nga xëj ci réew mi ndax nag wax dëgg fa yàlla da nga dégg daal ba pare Awa Balde dafa am style man dama ko bëgg dafa am style Awa Balde yenn saay mu solal la ay tik-tik
bu solee tik-tik yi non day am style high level ba nga xamante ne ni non nit ku am style daal am na style waaye en tout cas Awa Baldé nekk nit ku jongoma car macha allah ba pare xol bi rafet li ci xol rek mooy feeñ ci jëm ñu lay encouragé bu baax a baax ci sa yoon di wax ne bu leen seetaan sama vidéo mu neex a neex ba ngeen fàttee ñëw Le Soleil chez Adams jàkkaarloog dexu Maam Sang nee naa di lekk say crevette calamar gambas brochette de lot dorade coof poulet frite poulet yassa langous Cameroun cigale ñu leen koy servir rek mu daal di neex a neex et ne ratez surtout pas de venir manger avec nous ça se passe tous les jours comme ça nee naa la coowal ñaari jéeg ya fi mu nekk nii kenn talu ko ndax lan ngeen teg Jojo Glow yi mais Jojo yaa ngi toj réew mi say sañse say or say xeetu maquillage nee naa la Jojo la nga sor rafet waaye nee naa la sa jëkkër nob na la en tout cas fi mu la téye neex na waaye yow da nga tekki ba pare nag Jojo wax dëgg fa yàlla or yi maak yow ay wax dama bëgg nga wax ma or yi yaa ko jënd wala musee ko jënd dafa mel ni yaa ko jënd ci sa xaalis di sagal muse naan musee ko jënd doy na waar yàlla baax na. Hi guys, bonne fête à tout le monde. waxuma ak benn xale buy wër di duul di fen di sàcc di nettali ñàkk jom man xale yu am jom pour la fayda personnalité lay souhaité bonne fête de travail ndax tey nag la fête du travail bi waaye ñi am jom laa koy souhaité yàlla baax na